abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil mustafa xayra sham asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ja waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara xikmatul yawmi numéro 1 2 3 ak jëpp daara joo xam ne xikma bi mi ngi fay tabbi fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalix si di leen ko defal. tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li nu tàmbali woon fan yi ci fàttaliku ëllëg te mu bari lool ci alquranul karim ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngalem sëriñ bi mag ñi sëriñ bi yaroon it seenu melo ak seenu doxin ak seeni waxin lépp ci luy fàttali jullit bi ëllëg la woon ci la gënoon a jëm. am na bis sëriñ bu mag bi woote ci njaareem ba ñu bari wuy si ko mu xaaj mbooloo ma ñeenti xaaj. benn xaaj mu ne leen féetee leen ma penku benn xaaj bi féetee ko sow bi ci des féetee ko ndeyjoor xaaj bi ci des féetee ko càmmoñ mu toog ci digg ba daal ne yéen waa penku ndax xam ngeen lenn lu mën a fajub xiif ñu ne ko ñu de Mbàkke xamuñu lenn lu mën a fajub xiif lu dul lekk mu ne yéen waa sow ndax xam ngeen lenn lu mën a fajub xiif ñu ne ko ñun de Mbàkke xamuñu lenn lu mën a fajub xiif lu dul lekk mu laaj ko waa ndeyjoor ñu wax loolu mu laaj waa càmmoñ ñu wax loolu mu ne yéen waa penku ngeen xamu leen lenn lu mën a fajub xiif lu dul lekk ñu ne ko déedéet mu laaj waa sow ñu wax loola mu laaj waa ndeyjoor ak waa càmmoñ ñu wax loola mu ne man Ahmadu mi de xawma lenn lu mën a fajub xiif lu dul lekk waaye nit nga xam ne nag xamuñu lenn lu mën a fajub xiif lu dul lekk naka noonu itam amul lenn lu mën a faj mbëggalum bàmmeel lu dul jaamu yàlla ne leen man de yàlla dénk na ma mbalaanum sutura moo xam ne ni ku nekk ci àdduna mën nga cee sàngo waaye mbalaanum bàmmeel ku ne yaa koy ràbbal sa bopp te loolu de moom da koo giñ ndax bu waxoon te giñut it ñu gëm waaye dafa giñ ne giñ naa ci yàlla ne amul lenn luy jariñ jaam bi ëllëg bu wàccee ci bàmmeelam lu dul ak njub tallaahi laysa yanfa'u shakhsu ghadan 'inda hulul ramsihi ghayrul huda daal di waxit ne àdduna ak àllaaxira dañoo wuute lool ndax àdduna koo bëgg a gis mën nga ko gis waaye àllaaxira njaraan bokk lu ñuy def rek ñooy gisante. démb nag andi woon nañ lenn ci bayiti sëriñ Bay Jaxate tey ñu barkeelu ci bayiti sëriñ Musaa Ka yuy fàttalee ëllëg téeram ba mu tuddee naa jéema buurati fàttali dee ak fàttali ëllëg rek moo ko tax a jóg lam ca wax ci yonante ya ak borom cër yu njëkk ya ak buur ya fañ jaaroon ak fa àdduna mujj ak ñoom téere bu rëy la waaye dañ ci barkeelu rek ñu tàmbalee ko ca lam wax ne yónneen ya ak ñañu leen daa yónni ñépp a ne mes loo ruq-ruq barab day ñëw fa bis di la wër ndegam ña daa dox ci kaw ndox mee ka dem asamaaw di xëy di dox looy garab ndeem ñoom la suuf mujj war ndegam ña daa yokki dik kuy bëgg a faatu ñu faj ñoo xëy ne mes lu ñu fiy def waaru jot na bu wér ndegam ña daa fettalanteeg noonu yàlla ba not ak gaay daa defi kàngam ñépp nga wor ak gaay dee faa jógal ñuy faj ku ràgg ku ne ba woppi dee ja ñëwee moo tee ñu farlu ba wér ndegam borom mbir yu toll nii ñépp a ne mes waajal te jóg sàkku ab yóbbal te jëf li la war lii doy na koy wax a wax lii doy na koy xam a xam ndem xejj yàlla ñoo dee man mi seen duma der loo xejj du tee dee ñëw fa bis di la wër te loo ko berndeel loo xejj du dee def sa gën di la wër te loo ko berndeel lu dul saguru du génn sa kër loo xejj du tee dee def sa gan di la wër te loo ko berndeel lu dul saguru du génn sa kër bu dig ba jeexee ba ruugay wuy ji yàlla keroog mooy gën a métti juróom-ñaar fukki ràbb yu sar bis buñ la dee jangte yóbbu suuli ba ñëw ba jooyee dal ñuy xëccoo alal ja ak la nga jur xarit ya fàtte la say doom dal di doon ni alal jigéen ñi tënj la sàkkit yépp xëy na wesar yenente weer ca kanam ak lëf sa bokk yu ñëw garoo jabar ya te dootoo denc faw jabar sa doomi ndaw yi jirim yu mag ya fopp sa barab
jigéen ñu ndaw ña di waaj tey seetu tey wuti far nga weete weet ne cundum yow rek loo jëfaloon dootoo ko am sa alal ji yóbbuloo ko fa far loo yóbbuloo boo demee lu jëf ji yiw du fa saf mu nakkarun wa nakiirun ñooy taxaw di la xar seen bolde yaa gën a rëy ngir doomi aadama yi ak jinne yi bu ñu booloo woon yëngal ko du wér boo tontuwul lañu lay wax bolde dal ci sa kaw bàmmeel ba naj la ba jiit yaak jaan ya far na jasar bàmmeel ba xat ga mu xat ak tër ba jëm abada yaram wa ak lañ ci muuroon lépp def saxi wer lëndam ga ak sax ya ak wéetaay wu yàgg wa ak mbugale ak tiisi jëm yowmal xiyaamati far nga sax ca loolee ba bis buñ ndekkalee ba taxaw bay joxe téere ya mbaa ñuy peese jëf ya di ber kon mbokk yi nañuy bàyyi xel wax yi nga xam ne nii buñ demee ci alquran fekk ko fa bu ñu demee ci sunna si yonent bi fekk ko fa bu ñu demee ci njàngalem Sëriñ Tuubaa fekk ko fa waaye bu ñu demee ci mbindum mag ñi Sëriñ Tuubaa yaroon it fekk mu fees dell ci seeni bind te ñoom ñi ko doon fàttali ñoom ñëpp war nañ ñoo jox misaal ndax kenn nekkatu fi kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax yàlla nañu suñu borom sënk ci siraatal mustaqim ñoo ngi fàttali sunu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe bi yëpp liggéeyu waa daara Hikmatul Yawmi te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir ngir liggéeyalee ko sunu borom ngir fàggu dundub ëllëg ku ci bëgg a xam dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee def dara nga woote ci 77 633 77 56 wala nga woote ci 77 593 72 55 xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo boobu day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.